lan mooy différence entre faux plafond Béatrice ak faux plafond en plâtre question la buñ ma yàgg a posé ci biir vidéo bi dinaa la répondre question boobu noonu. waaw Salam Pro moom fan lay jëndee matériel matos bi muy utiliser fan la koy jëndee muy plâtre ba ci filage ba ci peintre ak électrique muy lampe cordon yi lampe spot yi ba ci lampe industrielle yi ak yeneen waaw moom fan la koy jëndee ci biir vidéo bi dinaa la tontu en même temps dinaa la afficher seen numéro fii ci écran bi. fii ci Dakar lañ nekk fépp foo mënte nekk ci Sénégal mën nga leen contacter ñu livrer la bépp matériel boo soxla muy plâtre ba ci filage ba ci peintre ak yeneen boo ko soxlaa boo leen contacter dinañ la jaay ci prix bu xewale en même temps ñu jaay la matériel bu am qualité. waa Salam Pro moom décoration peintre bii ni façon bii ni kan moo koy defal dinaa la afficher numéro fii ci écran bi képp koo xamante ne soxla nga ko. mën nga ko contacter ci numéro bi ñu la affiché fii ci écran bi dina la defal déco peintre bu rafet bu jaar yoon te bu am qualité. salut la famille mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine tey nag indi nañ leen benn décoration bu rafet décoration bu jaar yoon te it dinañ am kenn koo xamante ne dinañ leen ko présenter te muy yëngu ci wàllum électricité ba ci caméra yi ba ci monte clim yi lépp luy xeetu électrique moom moo koy defar. kontaan naa ci liggéey bi nga fi def liggéey bi rafet na cordon yi gis ngeen ko moom moo alimenté lii nii yëpp ba ci lampe spot yi ba ci caméra yi moom moo ko defar ba nga fi ñëwee ni nga ma wax digg yàlla liggéey bi ma fi liggéey rafet na lool te kontaan nga ci waaye man maa la gën a kontaan ndax ba ma gisee ni nga alimenté lii nii mu tàgg sama xol sedd na ndax xam naa ne jeunes yu bëri ñu ngi fii nii ñu mel ni ñëw bëgg nañ liggéey bëgg nañ yegg fenn fi am nañ talent bi mais amuñ ku leen jàppale muy man muy yow muy keneen ñun ñëpp waaye nag yàlla ñëpp la fi nekkal boo defee lu rafet nit ñi xam nañ ko boo defee lu ñaaw nit ñi xam nañ ko ndax ñëpp ci teg seen bët waaw te li may def amul lenn loo xamante ne def siy nëbb début ba fin la vidéo bi nii di ngeen ko suivre ci début bi ba ci fin bi kon nag jàppaleen ko bu baax a baax nit ku sérieux la ci li muy def ndax bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul benn yoon te nag moom fayuñu benn yoon ba tax ñu koy waxal lii nii dafa liggéey lu baax rek moo tax ñu koy waxal kon nag ñu ngay bàyyi nga wax ak client yi nga nuyu leen aywa. waaw Salam mun naa ne chantier bi ma réalisé mun naa ne mooy sama meilleur chantier bi ma réalisé gis naa ne tamit liggéey bi tamit nice na gis naa ne li may def feneen moom laa prouvé fii mais lii nii ma def nii yëpp man defuma fi dara yow yaa ko waral parce que tey jii nii électricité bii nii lu mu rafet décoration bi moo ko génnee moom tamit lu ma fi décoré moom su defuloon faux plafond bii nii affaire yi du feeñ donc moom tamit ndaanaan la man je me dis ça daf ma inspiré quoi parce que en étant jeune à son âge di réaliser ça affaire yi nii franchement man bëgg naa egg si fii nii yéene la encore yow tamit nga raw fii nii fi nga nekk fii nii yow tamit donc c'était Salam Pro Staff bon mun naa ne bon wax nga lépp quoi wax nga lépp bon sama entreprise bi c'est Rachid Électrique c'est un nom d'Allah Rachid qui agit avec droiture mais moi j'aimerais être honnête avec mon travail c'est pourquoi j'ai choisi ce nom d'Allah donc voilà je peux dire je remercie Salam Pro Staff c'est un gentleman c'est un homme courageux et franchement lii moom moo ko waral ah franchement moom moo ko waral. lan mooy différence entre faux plafond en plâtre ak faux plafond Béatrice question boobu noonu bari na ñu ma koy posé ba Béatrice génnee ba léegi ci Sénégal lépp loo xamante ne xew na ñun dañ koy bëgg parce que lépp lu xew rek dañ naan looloo gën waaye li gën maanaam ci nekk moom moo la mun a wax lan moom moo ci gën dinañ leen wax nan lañ koy liggéeyee ba pare. Staff en plâtre ak faux plafond Béatrice seen différence kii dafay def benn craquage cadré ko ci kaw bu ñëwee yor perceuse vissé ko kii di def staff bu ñëwee moom day def li ñuy wax collé yow da ngay collé direct ci daal bi yow defoo ay vis kon nag différence bi
benn ngoog beneen bi tamit mooy dañ lay laaj ñaari yooyu noonu ban moom moo ci gën. man dama naan ñaari yooyu noonu question de choix la yow yaay xool ban nga choisir bépp boo choisir rek xamal ni booboo gën parce que boo ko liggéeyee ba noppi ba ñu monter lampe yi ci côté yi ba ñu peinture su boobaa boo ñëwee taxaw doo xam ne ba xam li Beatrice la wala plâtre la xanaa lenn bu fekkee finition bi setul ndax côté rond yi ba ci es yi da ngay gis ne bu ñu defee finition bi dafay am lu des dafay am ay décalement yoo xamante ni boo taxawee jàkkaarloo ak faux plafond bi da ngay gis ne dafa des kon nag loolu nañ ci bàyyi xel finition moom moo yor liggéey finition moom moo yor bâtiment kon nag bu finition bi setul liggéey bi du jaar yoon te du baax comme ni nga ko bëggee waaye nag dañ leen di conseiller ñun ñëpp muy man muy yow ba ci ki ñuy seetaan nañuy bàyyi xel ci finition moom moo yor liggéeyu bâtiment kii di def Beatrice moom it na bàyyi xel ci finition bi enduit bi am nañ première course am nañ deuxième course am na si ñoo xam bu ñu tegee première course bi du ñu xaar ba première course bi xaw a fend tuuti ñu tegaat deuxième course donc boo tegaatee deuxième course sur place affaire dafay gonfler boo xëyee suba da ngay fekk mu gonfler te su boobaa day am ay dëng-dëng kon nag nañ ci bàyyi xel liggéey bi mooy seen différence mooy finition bu set ak liggéey bu jaar yoon maanaam fexeel nga xool koo xamante ne xam na liggéey bi nga jox ko sa liggéey bu ko tegee ci yoon rek après dootoo xam ne lii Beatrice la wala faux plafond en plâtre la. boo demee ci qualité bi mooy lan ak lan moo mun a yàq faux plafond en plâtre ak lan moo mun a yàq faux plafond Beatrice da nga gis ne li leen di mun a yàq ñoom ñaar ñëpp benn la mooy bu ndox taajee ci kawam da koy yàq ndax bu yàggee Beatrice seen plaque yi dafa am carton bu koy couvrir bu yàggee ndox bi du ko laalee carton bi dafay nooy lépp après ndox bi dugg ci plâtre staff bi nekk ci diggante carton bi da koy yàq bu dee staff bi en plâtre bu ci ndox bi taajee moom it noonu la dafay décollé wu voilà xam nga kon nag li leen di mun a yàq benn la bu fekkee dal bi tamit dafa am fissure xar loolu tamit dafay feeñ ci plafond bi muy Beatrice muy plâtre comprendre ngeen ci côté création bu ñu demee ci côté création di nga gis ne am nañ différence tamit parce que Beatrice mun nga def création bu la neex ci côté rond ay S ak ay rond yoo xamante ne simple lay doon lisse lay doon mais bu ñu demee ci côté bi nga xamante ne da ngay traîner mu am ay dessin ak ay dessin yu sew su boobaa doo ko mën a def ci Beatrice kon fekkee da ngay nekk créateur dëgg-dëgg pour nga mun a créer ay dessin yu rafet ay décoration yu rafet yu set su boobaa il faut nga def staff boo mënee def staff di nga mun a créer loo xamante ne Beatrice du ko mun a def supposons ci tey nga ne corniche boo jëlee benn corniche boo xam ne dafay am ay trait am ay baguette su boobaa doo ko mun a defar ci Beatrice li ñuy def mooy dañuy dagg di créer ay rond di monter donc côté boobu noonu tamit bu fekkee créateur nga da ngay gis ne staff bi en plâtre bi moom moo gën a aay ci côté création waaye nag sama mbokk staffeur yi léegi moom ñi baree xamuñu loolu bu fekkee da ngay traîner mun nga ci créer ay moule mun nga créer moule yoo xamante ne Beatrice du ko mun a liggéey xam nga voilà léegi nag lépp lu Beatrice mun a def jàppal ne staff bi mun na ko def lu dul benn côté parce que Beatrice mun nañ def mur boo xamante ne dafay taxaw mun nga ñëw séparer diggante benn salon Beatrice nga defee ko Beatrice xam nga te staff bi boo ko defee su boobaa amul garantie assuré wul noonu comme Beatrice parce que Beatrice dafa ñëwoon pour ñu koy séparer diggante mur ak mur xam nga boo demee Europe ñoom ni ñuy tabaxee dañuy tabax def seen dalle plein def poto yi léegi su ko defee mur bi ñoom duñ ko tabax parce que seen immeuble yi dafay kawe léegi bu jëlee poids dafay gaaw a yàqu moo tax dalle bi la ñuy def ak poto yi ñu def ci ay poto léegi nag pour ñu éviter poids bu diis ñoom dañuy ñëw ñu jël Beatrice ñu séparer ko salle yi ak couloir yi ak néeg yi tey jii ni yow boo ñëwoon jël benn appartement nga gis ne niñ ko organiser neexu la da nga koy changer da ngay dindi li nga fa fekk yépp nga jël salon bi yóbbu ko côté bee nga jël couloir bi yóbbu ko côté bee nga jël néeg bi nga yóbbu ko côté bee comprendre ngeen donc nag loolu moo taxoon Beatrice ñëw léegi ñuy dem jamono di dox ba ñu gis ne Beatrice mun na dem ci faux plafond bi comprendre ngeen côté boobu noonu Beatrice moom moo mun a def mur mais munoo def mur en staff plâtre bi comprendre ngeen kon nag loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy seen différence am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne bu ñu toogaatee incha allah dinañ ci defaat beneen vidéo pour ñu gën leen ci leeral comprendre ngeen mais question ban moom moo ci gën loolu teg naa ko ci seen loxo bàyyi naa ko ak yéen
ci commentaire yi ngeen tontu ma ci incha allah. waaw léegi nag fii nii qualité bi boo xoolee wax naa leen ko ban qualité, wax naa leen tamit côté décoration bi muy nan ngay def pour nga mun a créer bu fekkee da nga bëgg a nekk créateur ban moom moo ci gën. wax naa leen tamit côté BA13 bu fekkee mur la mur nga mun nga ko def en par mur nga séparer diggante ñaari salon mais staff bi en plâtre mënoo koo def. voilà bu dee décoration la ay créer ay moule ak yooyu noonu mënoo ko def en BA13 waaye mënu ko def en plâtre comprendre ngeen. waaye nag léegi boo xoolee ñaari yooyu noonu yow yaay xool ban nga ci choisir nga jël boobu noonu comprendre ngeen. te am na ci ay traînage yoo xam ne dañ koy traîner te BA13 mënoo def traînage lépp ay plaque la da ngay dagg di créer ay rond waaye mënoo ci créer dara à part loolu noonu. kon nag dañuy xool lan moom moo ñu gën a rek ñu choisir loolu noonu. ci côté matériel bu ñu demee moment bii ni BA13 moom moo gën a cher ci ay matériel parce que boo xoolee moom moo mujjee ñëw xam nga te ñun lépp luy soog a xew day gën a cher li fi nekkoon. waaye nag du question que ne staff bi baaxul wala plâtre bi baaxul waaye nag léegi dafa am ay ouvrier yoo xamante ni débutant lañ nit ñi di gis ne finition bi baaxul nit ñi di gis ne da ngay monter lii di daanu nit ñi di gis ne boo monter boo fa jugee affaire yi di am ay fissure su boobaa dañuy jàpp ne lee moo gën te alors que demeewul noonu. kon nag nañ ñu bàyyi xel bu baax ñun ñëpp muy staffeur bi muy BA13 bi ñun ñëpp nañu bàyyi xel ci li ñuy def nañuy jaarale liggéey bi ci yoon jàng bu mokkal xam yoon bi soog a mun a newal boppam xam soog a béru. donc man loolu laay conseillé jeunes yi saa su nekk loolu laa leen di wax na ngeen jàng ba béru. lépp loo xamante ni def nañ ko ci BA13 mën nañ ko def en staff à part bu fekkee da ngay séparer diggante ñaari salon. ngeen baal ma wax ji bëri na waaye nag bëggul lu leen leer rek moo tax ma ñëw def vidéo bii nii incha allah ba vidéo bii di ñëw jaa ngeen jëf ciao ciao.